dal leen ak jàmm ñu koy tàqañi li yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay ne ONAS moom moo ngay dalal xel yi naka lu ñeel nag wàllum mbënd mi ndax jàpp na ne am na jéego ak liggéey bu rëy boo xamante jot nañ ko def nag ci wàllum curage canaux yooyu yéenekaay bi nag dikkaat na ci mbiccal bi nga xamante ni moo am démb niki démb naka ci diwaan Dakar hors saison météo la mu ca xam ne rek moo di ab ngelaw lu sedd ak bu tàng boo xamante ni ñoo daje loolee tax naka yéenekaay bi ndox dal dee wàcc niki démb ci Dakar nag sedd na guy nag bés bi le jour nag li seddagut ci moom mooy livre bi nga xamante ni dal na koy xaati moom naka docteur Bousso naka ci vague de la Covid-19 la mu xamle rek moo di moom docteur Bousso moo ngay nettali ci biir yéenekaay bi nee na nag am na si jamono joo xamante ni si xaw tuut rek mu daal dee quitté cérémonie de vaccination bi ndax gisoon na ni VIP maanaam ñi nga xamante ni si moo di borom ndombo tànk yi dañ doon séddoo ko xëccoo li nga xamante ni si moo di ñàkk ci Sénégal nii rek di yor yéenekaay ne Sénégal googee naka jàppale naka fi mu toll nii la muy dund moo di échec maanaam ak lajj goo xamante ni kenn mu ne su ko méngale ndax bilan économique bi nga xamante ni Macky Sall def na ko fukki at ak benn ci bopp réew mi nag amul leen loo xamante ni toujours baax la ndax ñoom jàpp na ne nag lépp nag ci kaw ba si suuf nag bopp jën la lépp la dee nëpp nag ki nga xamante ni moo di Abdourahmane Diouf président bu awale moo ko dal dee xamle ci biir yéenekaay boobee nag Sud Quotidien dikkaat ci grand bi nga xamante ni si moom la ñu am nag apaisement sans politique nag ak bonne tenue présidentielle 2024 waa COSES nag moom fi mu toll nii nag loolee la ñu bëgg ndax jàpp nañ ne réew mi nag lépp liñ fi war a def rek muy élection ci jàmm lañ ko war a amale te loolee tax nag ñoom ñu taxaw temm nag ngir soññaat ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci langue politique gi enquête yéenekaay dikkaat ci politique googee nag ak Benno Bokk Yaakaar troisième mandat allié sous tension maanaam ñi nga xamante ni ñooy jàppale nag président de la république ñu faree ci Benno Bokk Yaakaar nag fi mu toll nii nag kenn xamagul ban tànk la ñuy feccee ndax ñoom nii si doon jamono ji nee nañ nag wàllum troisième mandat waxaguñ ci waajaguñ sax jëm ba di wax ak moom AFP si jamono ji nag ab malaise dëgg moo fa am Idrissa Seck kenn xamagul nu muy taxawee yéenekaay bi di enquête loolu la fësalee nag Les Échos yéenekaay di ko fësal ci leneen te moo di nag leaderu Pastef ak Mame Mbaye Niang nag seenu face à face ni ki altine bi ñu dëgmal donc Mame Mbaye Niang enrôlé en mode éclair yéenekaay bi ne nag célérité boobee nag dina dépasse nag portant affaire Khalifa Sall avocat yu Sonko nag fi ñu toll nii nag lañ leen di obligé moo di interjecter appel sinon rek 3 points de suspension ndax am na si loo xamante ni si leeru si boppu askan wi Le Quotidien yéenekaay ne appel spécial pour Yewwi ndax Ousmane Sonko ak ñaari député yi pour nag danañ leen attewaat nekk 17 avril bi nga xamante ni ca la ñu dëgmal L'Observateur ne Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko 17 avril foofee lépp di leeree profanation maanaam ñi nga xamante ni si ñoo doon wàqi nag néew foofee ca Kolda nag am na si ñoo xamante ni nee na nag dafa jëlaat waajuram bu jigéen dal di koy robaat waaye nag naqar ba mu am musut koo dund naqar bu toll noonu naqaru beneen nag ci wàllum coon yi nag L'Observateur ne ca Louga la xewee yoon bi nag defatina mëninam ndax am na ci accident boo xamante ni yóbbu na juróomi doomi aadama L'Observateur di nettali ni nga xamante ni si noonu la accident boobu demee L'Indépendant yéenekaay naka dikkaat ci leneen te moo di révision liste électorale naka présidentielle 2024 tension politique nag Abdoulaye Wade moo ngay doppe ay militants am yéenekaay bi ne Abdoulaye tamit noonu la lancé ab message de paix boo xamante ni si da koo bëgg rek ngir mu am si réewum Sénégal ndax jàpp na ne daarut nguur naka jarut naka ay bakkan di ci rot naka yéenekaay bi ne critique ana lan moo tax rek Macky Sall fulu l'horizon yéenekaay bi ne naka fintooni laaj u samp woo xamante ni dal na koy teg ndax ni Macky Sall fintooni daanaka lëndëmal na xel yi wax ak gauche waxul droite waxul oui waxul non daa war a wax nag le regard yéenekaay xëy samp ab laaj bu rëy ne ndax Sonko dina résister bi la yoon ci cour d'appel boobee nga xamante jot nañ koo def ndax ni ki 17 avril lépp dina leeraat ndax appel boobee nga xamante ni Mame Mbaye Niang dot na koo def responsable Pastef naka ne nañu fin doon ni refusé nañu toute diversion boo xamante ni dañ ni koo teg ndax jàpp nañ ne dañ leen a bëgg a lëndëmal waaye naka loolee moom duñ ci daanu tey duñ ci daanu ëllëg ci 24 heures moom ñoom nee nañ nag fin doon la ñuy tal moo di nag révision exceptionnelle naka liste électorale yooyu ñoom waa Pastef naka ñoo ngi l'alerte naka bu baax a baax ndax fin doon ni naka jàpp nañ ne ab luubal moom duñ ko bàyyi tey mu jàll duñ ko bàyyi ëllëg naka Walf Quotidien dikkaat ci li nga xamante ni si moo di Air Sénégal bi ñu débarqué en plein vol naka les directrices présidentielles naka passé à outre yéenekaay bi naka di Walfadjri loolu la koy xëtee si xëtam bu njëkk Mame Mbaye Niang Sonko procès en appel fast track le 17 avril yéenekaay bi ne ñoom nag dañoo xaw a jaaxle ndax mbir mi na mu gaawee ak nañ ko patam-patamee naka mosuñ koo gis naka ci dossier boo xamante ni si am na ci li am ba ñëpp di ko wax naka Direct News moom la xëy samp ab laaj ne na ana kan rek mooy bokk ci li nga xamante ni moo di élection présidentielle nataalu Macky Sall Amadou Ba Karim Wade Barthélémy Dias Ousmane Sonko ak Khalifa Sall yéenekaay bi nag ñooñu la xëy fës na naka ne ana kan rek si ñoom mooy bokk ci élection présidentielle yi lu mu ci doon lu ne naka lang gi yaatu na te ku nekk mën naa sëgg bëre ku mën sa morom daan ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg